salaamaaleykum wa rahmatullah. gisuma lu gën a leer Serigne Touba gisuma ku ko gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisuma ku ko gën a roy. xoolal ba mu ne yaa ahla barri yaa ahla baxri uju li barri baxri saqaay. am na téere yu bind baxri saqaay loolu baaxut. ana ci lan la woote. al muridullaha doy na sëkk aw lay al muridullaha wattabi sabila man anaaba ilayya. waaye boo génnee fii léegi nga tàmbalee gis kër Mbay Fall, kër Assane Ndiaye, kër Moussa Seck, kër Daouda Bousso, kër Mor Nangam, kër Ibra Kebe. lu tax noo ko sanc ñoo seeni mbokk tuddee ko seen bopp wala seeni mbokk ngir ñu askanal leen dëkk ba moom mu jël lépp delloo ci borom bi subhaanahu wa taala. lu baax lépp fa la bàyyi ko fa lay delluwaat. Touba Daaru Salaam, Touba Daarul Mannaan, Touba Daarul Mu'ti, Daarul Quddus, Daarul Karim, Daarul Alimul Xabir. daaru lépp mu delloo ko ci borom bi subhaanahu wa taala. waaye ak njabootam amu ci xarit amu ci àndandoo lépp mu duppee ko sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram. Muhammadul Mustafa, Muhammadul Murtada, Muhammadul Basir, as-Saalihu, Abdul Ahad, Abdul Qadiri, Muhammadul Amin ak lépp mu delloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ndawul borom bi. kon jëmm jooju ba ci li na ci biir dëkk bi al buqaatul mubaaraka ca Jurbel, Baqiya, marché Okaz, Cham, Madiana lépp da koo delloo ngir cofeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nga xam ne daanaka na foofa tëddee rek moom la duppee fii. boole koog nag xarfan bi xarfin yu bajjulu kullakal yawma ma gadin wa in shaa rabbi laa ura dahra zawani. buy teggi may teg sallallahu alayhi wa sallam fu mu teggi ma teg. lu ko neex neex na ma lu ma neex neex na jël dundam gi yëpp jeexal ci. boole koog di ñaanal xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. daa dajeeg ay baadoola lenn ci ay baadoola la dajeel waaye du ko wàññ dara du ko wàññ. yal na yàlla fayal nu ko rek ngeen gi fay te gën noo xiir ci moom ñu di ko gëm di ko bëgg. soo nee gëm nag ñu ne la yàlla lañ war a gëm te moom mi wax yàlla lañ war a gëm li mu wax daa bëgg nga gëm ko. ana lan mooy gëm kon doomu aadama mooy lam jàngale loolu lañ ko gëmee. gëmunu ko ne mooy yàlla gëmunu ko ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye dañ koo gëm li ko yàlla defal tam mbokk ak li muy jàngale loolu lañ ko gëmee. yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin. jërëjëfati Serigne Touba.